أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا وسهلا بكم في اللقاء الجديد mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaanal yàlla jàmm fi ngeen nekk yàlla na leen yàlla sàmm njaboot gi te nangul ñu suñu jaamu yàlla bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee incha allah tey ñu fas yéene ñëw suñu tamrin moo tax mu ne la taamali l amsilata al aatiya li ahaduhuma wal axar am na lu ñu bëgg a jàngal mooy ahaduhuma wal axaru bu nekkee muzakkar da nga naan ahaduhuma wal axaru bu nekkee mu annas nga ne ihdahuma wal uxra incha allah léegi nag moo tax mu joxe ci ay misaal moo tax mu ne nanga ci bàyyi xel exemple mu ne la lii axawaani ahaduhuma tabibun wal axaru muhandisun lii axawaani mooy am naa ñaari frère gis nga ay frère yu góor la ku moo tax mu ne ahaduhuma kon foofu da nga naan ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar tabibun ab docteur la médecin la wal axaru keneen ki muhandisun ab ingénieur la gis nga bu nekkee muzakkar noonu nga koy waxee bokkee ñaar lii axawaani ahaduhuma ngay wax tabibun wal axaru muhandis voilà bu nekkee muzakkar wala mu nekk loo xamante ne muzakkar la objet boo xamante ne dafa ji góore si baat noonu lañ koy waxee ahaduhuma tabibun wal axaru muhandisun ñu mu ñëwaat si beneen bi mu ne la li haadihi alxaafilati baabaani ahaduhuma lidduxuli wal axaru lilxuruji gis nga mu ne li haadihi alxaafilati baabaani mooy bus bi am na ñaari porte am na ñaari buntu gis nga baabaani ñaari buntu léegi nag ahaduhuma benn si ñaari porte yi gis nga baabu muzakkar la ahaduhuma benn si ñaari porte yi lidduxuli foofu la ñuy duggee wal axaru beneen porte bi mooy beneen bunt bi lil xuruji foofu la ñuy génne gis nga baabu muzakkar la moo tax mu ne ahaduhuma lil duxuli wal axaru lil xuruji gis nga li haadihi alxaafilati baabaani ahaduhuma lil duxuli wal axaru lil xuruji mu ne waat le indi qalamaani ahaduhuma azraqu wal axaru ahmaru gis nga mu ne la indi qalamaani am naa ñaari bik gis nga qalamaani ñaari bik muzakkar la kon ahaduhuma ngay wax moo tax mu ne ahaduhuma mooy benn si ñaari biki benn bi azraqu dafa bula benn bik bi dafa bula wal axaru mooy beneen bik bi ahmaru dafa rouge yor naa ñaari bik benn bi bik bu bula la beneen bi bik bu rouge la loolu mooy indi qalamaani ahaduhuma azraqu wal axaru ahmaru mu ne waat la fi indi mujamaani ahaduhuma ingiliziyun wal axaru faransiyu indi mujamaani mooy am naa ñaari dictionnaire gis nga mujamaani muzakkar la kon ahaduhuma ngay wax kon moo tax mu ne ahaduhuma mooy benn si ñaari dictionnaire yooyu ingiliziyun mooy dictionnaire anglais la wal axaru beneen bi faransiyun mooy dictionnaire français la mu ne waat la lana baytaani ahaduhuma fi lmadinati wal axaru fi lqaryati lana baytaani am nañ ñaari kër gis nga lana baytaani am nañ ñaari kër baytu muzakkar la moo tax mu ne ahaduhuma benn si ñaari kër yi fi lmadinati mu ngi ville wal axaru beneen kër gi fi lqaryati mu ngi village loolu mooy lana baytaani ahaduhuma fi lmadinati wal axaru fi lqaryati mu ne waat la fi istaraytu qamisayni ahaduhuma lii wal axaru li axi sagir istaraytu mooy jënd naa qamisayni ñaari yére qamisayni ñaari yére gis nga muzakkar la moo tax mu ne ahaduhuma benn si ñaari yére yi lii man maa ko moom wal axaru beneen yére bi li axi sagiri mooy sama frère bu ndaw bi moo ko moom gis nga sama rakk bu góor bi moo ko moom loolu mooy wal axar li axi sagir kon boo xoolee bu nekkee muzakkar ahaduhuma ngay wax wal axaru léegi nag ñëw si beneen bu si tegu mooy bu fekkente ne mu annas la
ñaari mbir yoo xamante ne dafa jigéene soit mu nekk ñaari nit yu jigéen wala mu nekk loo xamante ne baat boo xamante ne kalima baat boo xamante ne mu annas la nan lañ koy waxee moo tax mu ne la ta'ammalil amsilatil aatiya ihdaahuma wal uxra gis nga bu nekkee mu annas la ihdaahuma ngay wax wal uxra ihdaahuma moo tax mu ne la lii uxtaani am naa ñaari sœur gis nga uxtaani am naa ñaari sœur kon ihdaahuma ngay wax moo tax mu ne ihdaahuma mudarrisatun wal uxra mumarridatun tayib ihdaahuma mooy kenn si ñoom ñaar sama ñaari sœur yi kenn ki mudarrisatun ab jàngalekat la wal uxra keneen ki mumarridatun ab infirmière la mu ne waat le indi sayaarataani ihdaahuma xamraau wal uxra baydaau indi sayaarataani yor naa ñaari oto gis nga sayaaratu mu annas la kon ihdaahuma ngay wax moo tax mu ne ihdaahuma benn si ñaari oto yi xamraau bu rouge la oto boobu oto bu rouge la wal uxra beneen oto bi baydaau bu weex la indi sayaarataani ihdaahuma xamraau wal uxra baydaau mu ne waat le fii qaryatina madrasataani ihdaahuma mutawassitatun wal uxra sanawiya fii qaryatina madrasataani mooy suñu ville bi wala suñu village bi suñu dëkk bi am na ñaari école loolu mooy fii qaryatina madrasataani fii qaryatina suñu réew mi wala suñu dëkk bi am nañ fa madrasataani ñaari école ihdaahuma benn si ñaari école yi mutawassitatun mooy collège la benn bi collège la wal uxra beneen bi sanawiya wala nga ne sanawiyatun mooy lycée la kon ñaari école lañu yore benn école bi collège la beneen bi sanawiya mooy lycée la gis nga ihdaahuma mu ne waat la katabtu l yawma risalatayni ihdaahuma li abi wal uxra li sadiqi katabtu l yawma mooy bind naa tey risalatayni ñaari lettre laa bind tey gis nga risalatayni risaala mu annas la moo tax mu ne ihdaahuma benn si ñaari lettre yi kan laa ko bind li abi sama papa laa ko bind wal uxra beneen lettre bi kan laa ko bind li sadiqi sama xarit bi laa ko bind gis nga loolu mooy katabtu l yawma risalatayni ihdaahuma li abi wal uxra li sadiqi mu ne waat la jaat mudarrisataani jadidataani ihdaahuma li siirati wal uxra li tafsiri mu ne la jaatil yawma jaat mooy ñëw na mudarrisataani ñaari jàngalekat yu jigéen jadidataani yu bees ñaari jàngalekat yu jigéen yu bees ñëw nañ léegi nag ihdaahuma kenn ki si ñoom ñaar li siirati day jàngale siira lu jëm si wàllu dund yonent alayhi salaatu wasalaam siira fannu siira lay jàngale wal uxra keneen ki di tafsir mooy tafsir lay jàngale gis nga ñaar ñooñu kenn ki siira lay jàngale keneen ki tafsir lay jàngale kon léegi gis nga moo tax mu ne al muzakkar ahadu lay wax al muannas mu ne ihda loolu la doon wax foofu léegi mu ne la ta'ammal amsilatil aatiya na nga bàyyi xel bu baax a baax si misaal yi di ñëw mu ne la haaza al qalamu gis nga haaza al qalamu zu lawnayni mufidun jiddan haaza al qalamu mooy big bi zu lawnayni te mu am ñaari couleur mufidun jiddan am na njëriñ lool gis nga haaza al qalamu zu lawnayni mufidun jiddan gis nga zu lawnayni kon foofu zu la bëgg a jàngal foofu tamit lu ñu tuddee zu xam nga qalamu muzakkar la kon zu ngay wax du am taa moo tax nga ne haaza al qalamu zu lawnayni mufidun jiddan xoolal fii mu ne ay qamisin ghasalta yaa ummi ay wala ay qamisin mooy ban yére ghasalti nga daal di fóot yaa ummi yow sama yaay yaayam daal di koy tontu ne ko ghasaltu qamisa za jaybayni gis nga za jaybayni ghasaltu mooy fóot na al qamisa yére za jaybayni mooy boroom poos yi yére bu am ñaari poos yi moom laa fóot gis nga za jaybayni fële zu nga wax parce que foofu xabar la haza al qalamu zu lawnayni gis nga fii za nga wax foofu parce que foofu maf'ulun la gis nga day nekk maf'ulun bihi kon bu fekkente ne kon zu kon boo koy rafaa zu ngay wax boo koy nas ba nga ne za voilà jaa zu maalin raaytu za maalin voilà jaa ñëw na zu maalin borom alal gis nga zu maalin moom mooy faa'il bi kon zu ngay wax mais boo ne raaytu gis naa fii loog faa'il ñëw na za ngay wax za maalin borom alal
gis nga za bi day nekk maf'ulun bihi léegi bu nekkee ku jigéen nga ne ko al mudiru fi tilka al ghurfati zaati gis nga zaati nafizatayni al maftuhatayni gis nga zaati ngay wax al mudiru mooy directeur bi fii tilka al ghurfati mu ngi si néeg bële zaati nafizatayni maftuhatayni mooy néeg bee bu nga xamante ne ñaari fenêtre yu ubbeeku la am loolu mooy zaati nafizatayni maftuhatayni gis nga zaati mu ne waat liman hazihi sayyaratu zaatu baabayni liman hazihi sayyaratu zaatu baabayni mooy kan moom oto bi te mu am ñaari buntu gis nga zaatu baabayni sayyaratu mu annas la moo tax nga ne zaatu bu nekkoon muzakkar zu ngay wax wala za mais bu nekkee mu annas zaatu ngay wax mu ne la zalika al masjidu zu manaratayni jamilun jiddan zalika al masjidu mooy jàkka jee gis nga zu manaratayni boroom ñaari sóoroo la gis nga al masjidu muzakkar la moo tax nga ne zu gis nga zu ngay wax zu manaratayni jamilun jiddan boroom sóoroo yu rafet la fii mu ne la ana la uhibbu zaaka rajula fa innahu zu wajhayni ana mooy man laa uhibbu bugguma zaaka rajulu ku góor kee bugguma ko de lan moo tax mu ne fa innahu parce que moom zu wajhayni boroom ñaari kanam la waaw boroom ñaari kanam la loolu la bëgg wax foofu léegi alkalimatul jadida ñu ñëw si baat yu bees yi newoon na ar rajulun zu lawnayni zu wajhayni rajulun zu wajhayni nag mooy allazi yaati gis nga allazi yaati kulla taifatin bima yurdihi mooy koo xamante ni daal day ñëw bu ñëwee si ñii mu xool lu neex ñooñu mu jëflanteeg ñooñu waaw ñooñu daal lu ñu bëgg groupe bi lu ñu soxla lu ñu bëgg a dégg loolu la leen di wax bu jógee foofu tamit dem si beneen groupe boobu tamit lu mu bëgg a dégg lu leen di neex rek loolu rek lay wax kooku lañ tuddee rajulun zu wajhayni yaani allazi yaati haulaai bi wajhin wa haulaai bi wajhin day ñëw ñii indi leen kanam ji ñii tamit mu indi leen beneen kanam kooku lañ tuddee rajulun zu wajhayni léegi nañ ñëw si kalimatul jadida mustun mooy peñe jamu amsaatun mixaddatun mooy njeganaay jamu maxaadun zirrun mooy bouton azrarun mooy ay bouton yu bëri miraatun mooy seetu maraya mooy ay seetu yu bëri lissun mooy benn sàcc lusuusun mooy sàcc yu bëri junayhatun mooy benn junayhatun mooy ay junayha yu bëri xaalisu naari la xaw ma ban réew la woon zabaha fii lu maa di ma rendi ne yazhabu mu ngi rendi sharaha yashrahu gis nga kon leçon bi foofu la yam bu ñëwaatee ñëw si ad-darsu haadiya wa ishruun insha allah si kàttanu suñu borom kon haza wa salaamu aleykum wa rahmatullahi